nga xam ne moom mooy xew ci course bi ñu ci ànd ak waa comité de gestion bi yëpp ci njiital président Cheikh Tidiane Niang waaye li nga xamante ne nii moom moo di grand prix bi nga xamante ne nii 3 ans yi ñoom ñoo ko war a daw muy PTA yi pour une distance de 2200 mètres. numéro 1 mooy ki nga xam ne moo di Gaawaan nekk corde 16. numéro 2 nekk Arafat nekk corde 1. numéro 3 nekk ki nga xam ne moo di Ngone Ndaw nekk corde 14. numéro 4 nekk Dikel bi nekk corde 11 waaye numéro 5 nekk Moubarak nekk corde 3. numéro 6 di Perlefine nekk fi nga xam ne moom moo di corde 7 waaye numéro 7 di Orfèvre non partant. numéro 8 di Wali May nekk corde 8 waaye numéro 9 di ki nga xam ne moom moo di Sakoki nekk corde 17. numéro 10 Mbaye Babacar nekk corde 2. numéro 11 nekk ki nga xamante ne moom moo di Jamra nekk corde 4 waaye numéro 12 di Tawfeex nekk corde 13. numéro 13 di Nabou Salam Fall nekk corde 5. numéro 14 Tonton Bassirou nekk corde rouge. numéro 15 nekk Chérifou nekk corde 15 waaye numéro 16 mooy Ndamli nekk corde 6. numéro 17 di Laf Cat nekk corde 18 waaye ki nga xamante ni moom moo di Elisio nekk numéro 18 nekk corde 9 ñoom nag ñu war a daw pour une distance de 2200 mètres bu ñu fàtte ne ki nga xam ne moo di favori Perlefine lañ ko tabb mu ngi noonu waaye ki nga xam ne moom moo di Arafat moo ngi ci biir Ngone Ndaw am 3e dimanche bi ñu génn. nan nangu rek ndax émission bu mag bi seen course la seen course mooy émission bu mag bi yéen a ngi nii dimanche ci Hippodrome Ndiaw Macodou bu Thiès nee naa ko ay jaabal ak ay naaru góor ak mbayaar yëpp duñu ay émission ñoom ñëpp nañ jàll na rek seen course daal mooy émission bu mag bi. ni ngay jëlee grand prix ak ni ngay jëlee course simple bokkul maar grand prix bi da nga koy tànnal loxo sport tànnal nga ko loxo waaye maar 3 ans yaa ngi noonu di daw maar la pro ngi leen di tiim Babacar maar taalibi sëñ Muntaxa Basiru bi jàmbaari l'islam ji Baye Abdoulaye Mbaye Peex maar la pro léo gaa yee jóg nañu grand prix ba gaa yee jóg nañu gaa yee jóg nañu Karawaasi Tartès am na ku daanu am na ku daanu ki génn mooy kan le numéro 5 Espoir génn na am na ku daanu kan la Espoir génn na Espoir génn na Wali Maye daanu Wali Maye moo daanu waaye gars yi génn nañu waaye génn ko ci bis gars yaa ngi ci 2200 mètres la ñuy daw 2200 mètres la ñuy daw gars yi génn Perlefine avancé na mi ngi 2e position gars yi këdd nañu fekki ko gars yi génn nañu Sakoki tonton Bassirou ñëw na ci kanam tonton Bassirou ñëw na ci kanam Arafat a ngi 2e position. tonton Bassirou ñëw na Arafat a ngi 2e position waaye li ma ci neex sama mag ji mooy ñoom ñëpp dañoo àndandoo def benn lang ndef ramam ñaay ñiitum golo ba tey kenn nanguwul dem ca kanam waaye Arafat tonton Bassirou Perlefine ki nga xamante ni moom moo di Ngone Ndaw Dikel bi ci biir waaye Wali May moom la jokem daanu moom mooy numéro 8 ba tey ñu ngi noonu jàkkaarloog tribune bi nga xam ne moom mooy tribune président Cheikh ñoo ngi nii jàkkaarloog le pro jàkkaarloo le grand caméraman suñu ñëwee dañuy dellu pour une distance de 2200 mètres fii ci Hippodrome Ndiaw Macodou bu Thiès. fii ci Hippodrome Ndiaw Macodou mu jëkk Arafat génn na léegi papa ñi ngi doomu Jolof bu mag bee ko war Arafat génn na waaye dawal nañu Jembera gars yi dawal nañu tey am na lu xew gars yi ngi buuxante ca biir gaa yi lu xew gaa yi ngi xew di buuxante Arafat génn na gaa yi buuxante nañ léegi diggante Pape Djibi Diop Mamar Dieye Arafat génn na Arafat gaa yi dawal nañu Perlefine waaye gaa yi génn nañu dawal nañu Jambera dawal na yokku nañu jéego yokku nañu géejo Arafat dawal nañu Tawfeex waaye am na lu xewoon ci buuxante bi Arafat génn na Tawfeex a génn Tawfeex génn na
Tawfekh génn na Tawfekh génn na oh gars yi dawal nañu waaye dawal bi ñaaw na sànq Tawfekh génn na gars yi dawal nañu Tawfekh génn na Tawfekh génn na te Jambera moo nekk deuxième position gars yaa ngi nii di tekk si bu ñëwee dañuy téye karawaas yi tàkk na kaay tàkk na kaay tàkk na gars yi dawal nañu Tawfekh ñëw na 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 Tawfekh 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 premier Tawfekh premier Tawfekh deuxième espoir. waaw Tawfekh kàr macha allah. wane na ni moo man 2200 mètres. barki sëñ Bamba préparé nañu ko war a préparé quoi. billahi maa ngi sant sama ñaari waajur di sant borom fas yi di sant Amady sama entraîneur quoi fas yi moo mun fas yi